mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki waa réew mi noo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar bu baax. muy mel ni lii nga xam ne moom la ñuy def nii du lu ñu baaxoo def muy vidéo di ko partager wala ñu koy publier nit ñi di ko jot, waaye nag daa am leen luñ bëgg a naqarlu tuuti rek. muy kenn ku nekk yëg na réew mi fi mu toll fan yi ci coowal Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir ci wàllum suuf bu ñuy wax ne dañ ko joxoon état ko joxoon mu jël ko jaayat ko. muy mel ni loolu it dese nañoo concerné 100%, waaye li ñu ci naqari du loolu. maanaam ñi ci bëgg a profité dal ci kaw sëriñ si wala dal ci kaw yoonu murit wala gàkkal turu xalif général des murit, loolu lañ dul nangu. ndax ku dem tàppe YouTube di nga gis Sénégalais yoo xamante nii ci mbir mi xew ñu ngi ciy saaga yoonu murit, di ci dal ci kaw yoonu murit, di saaga kilifa yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba, te loolu moom duñ ko nangul kenn. ndax bu fekkee ne développement Sénégal 100% la, mën nañ ne murit yi participer nañ ci 50%, kon amul lu ñu leen mën a gàkkalee ci développement réew mi. dégg naa ci sax koo xamante nii nee na Touba la dëkk, dem na ba nga xam ne di wax kàddu yu tegginawul yu ñaaw, te ne ab taalibe la te ne Touba ko ñor. loolu bu fekkee ne mu ngi am ñu nekk tekk, day mel ni loolu daan du dëgg te du dëgg. waaw kon liñ bëgg a xamal ñëpp rek mooy ñu xam ne Touba moom dëkku làqukaay la, dëkku la boo xamante ni fu ñuy defaroo la, dëkk boo xam ne nit mënu koo gàkkalit mooy Touba. waaw fu ñuy defaroo la it. waaw dara mënta xew a xew ci àddina ba tax ñun suñu pas-pas bi ñu am ci sëriñ bi ak njabootam ñuy dindi war may. waaw loolu moom nit mënta dindi suñu pas-pas ci suñu diggante sëti sëñ Tuubaa yi, ndax xooluñu leen ñoom, gisuñu leen, waaye sëñ Tuubaa la ñuy gis ci ñoom. waaw te it sëriñ Bass moom mu ñuy wax bari na ci ñoo xamante ne ñu ngi toog yor seen làmmiñ di wax, te li Serigne Bass def ci réew mi daanaka genn wàll gi defuñu ko ci. ndax koo xamante ni samp nga ay daara, yor ay tool di bay, te mboolem sa daara yi amul kenn koo xamante ni mu ngi fay yeewoo di fay benn dërëm, te ñaat nit a fay mokkal alquran ci ndaw réew mi nga ciy participer ci ñoo xamante ni dañuy mokkal alquran doon ñu jub, ñoo xamante ni dañuy nangoo liggéey. waaw ñoo xamante ni tey réew mi ëllëg ci yaakaaru réew mi ci lañ bokk. te Serigne Bass moo leen yor di leen dundal, di leen jàngal alquran, te kenn du ci fay dërëm bu gën a tuuti. te loolu du jeex, ku ko wër di nga ko gis ay daara yu dul jeex yor na ko di jàngal nit alquran. mboolem ñoo xamante ni dañ di dimbali te du ko wax, loolu du jeex. kon nag bu liy xewee rek kenn ku nekk bëgg a jël làmmiñam, ku nekk naan Serigne Bass nangam Serigne Bass nangam, loolu moom duñ ko nangu. te suuf su ko état may it bu ko neexee mu xëy jaay ko, ndax lala nit ki may moomatu ko. te état ñaata nit la fi may ay suuf sax te du jeex. état bi mu ngi may ay suuf, bu fekkee ne yéen da ngeen a bëgg suufu askan mi ngeen moo leen ñor, maanaam da ngeen di dem ngeen gëstu ji ñaata nit ñoo xamante ni tekkiwuñ dara ci réew mi lañ jël suuf su bari état bi yëkkati ko jox leen ko, te kenn waxu ci. kon bu sëñ Bass jege xalif bi rek ngeen bëgg cee profité naan Serigne Bass nangam, loolu moom duñ ko nangu. wala yoonu murit nangam, loolu moom duñ ko nangul kenn. waaw duñ ko nangul kenn, ndax mbir mi nag day bëgg ëpp, te bu ëppee tooñ lay mujj jur. waaw te kenn ku nekk la nga nekk ñu ngi la ca bàyyi nga nekk ca ak say kilifa, te kenn lijjantiwu ko. waaw kenn ku nekk la nga nekk muy catholique baak chrétien baak tijaan baak xaadir baak kenn ku ci nekk la nga nekk nañ la ko bàyyil nga nekk ca, te kenn bañ la kaa soofantal, kenn bañ la kaa tuutil. kenn ku nekk loolu mooy tax réew mi mën a jëm kanam, waaye du dañ lay nekk di la xeebal ci li nga nekk, wala ñu la koy gàkkal, wala ñu la koy tuutil, wala ñu naan la sëriñ si dañ leen nax. loolu Sénégal yàgg nañ ko fee dégg. sëriñ si ay buur lañ, ay prince lañ. dégg naa ci koo xam ne ci Facebook bi sax nee na mbàkke yi 8h bu jotee ci guddi ñoom ñooy prince yi, ñooy génn di dem 28 di dem ci restaurant yi dibiteri yi. am na loo xam ne xol bu bon lay mujj jur. dégg naa ci it koo xam ne nee na kër sëñ Bass Abdou Khadir bi nekk fii ci Dakar ci VDN bi, boo rombee ventilo yi day tàkk 24h/24, te neen ab murit la. day am loo xamante nii sëñ Tuubaa moo leen ko liggéeyal. yow nag boo nanguta liggéey ba teraanga jooju mënoo ko am, maanaam da ngay xooli sa maam wala nga yee sa maam wax ko la teewoon liggéey. sëñ Tuubaa mooy liggéey barke, waxu muri ilal jinnaa no aydu la sëñ Tuubaa wax.
waaw te loolu it barke boobu moom bu ci njabootu Sëñ Tuubaa gi jiituwul xaw ma ku ci am gannaaw ñun taal bi Sëñ Tuubaa ñooy tedd ci loo xamante nii xéwali Sëñ Tuubaa waxuma la nag koo xamante nii maanaam ci dereti Sëñ Tuubaa nga te porte-parole xalifa général des mourides doon koo xamante nii ku mu neex nga jël sa kàddu yëkk jëmale ko ci moom ndax kilifa la ci réew mi ku yor kàddu Sëñ Muntaxa kàddu Sëñ Tuubaa kooku doonul koo xamante ni ku mu neex rek nga def sa vidéo ne danga ko menacé loolu moom du ay teggin buñ bëggee réew mi avancé buñ bëggee réew mi dox kenn ku nekk da ngay wormaal sa kilifa wormaalal keneen kilifaam waaw pour réew mi mën a développé bañ ñu nag wax dëgg waaye nag ci ay teggin waaye kantaan di saaga ndax boo demee ci YouTube bi nga gis vidéo yu bari ñoo xam ne dañuy saaga wala nangam ak nangam ñun nag duñu saaga kilifay kenn ndax dañ ñoo yar duñu xas kilifay kenn waaye ñi nga xam ne ñooy dal ci kaw yoonu murit wala di dal ci kaw sëñ Bass Abdou Khadre ci loo xam ne teguñu ko fenn ñoo tax ñuy wax ñu ngi tuub tey jéggalu fekkee wax nañ benn kàddu boo xamante ni jaarul yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.